alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'da sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ma tibbee nuyoo ya ci sama xol jëmee nuyoo ya ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla rek di safaat ak yow li ma sosoon ak yow ci yaa ayyuha allazina amanu uzkuru ni'matallahi aleykum ci war a sax dàkk ci fàttaliku xéewali yàlla yi mu dotti ci suñ jëmm yi mu bari goo xam ne kenn na mënu koo lim waaye ñàkk sant yóbboo nañu xéewal ya la muy bari mënatul dara ku xamee milliard di xami problème boo demee problème ba yëpp ñàkk a dal ñàkk a doylu ñàkk a sant moo la ko yóbbu. moo tax ñàkk sant gi yaatu gim yaatoo tax ji jamono koo dajeek boo yeboo rek nga laaj ko ne ko ñaata problème nga xam waaye ji jamono gëwuma ne ku xamut problème moom nekk na fi xanaa kay gën a bari lee fi ne waaye problème moom xamul kenn ku ko ñàkk ci ñun ci ji jamono. am na koo xam ne problème am ba wéradi la, xam na koo xam ne problème ba problème mu koom-koom la am xam na koo xam ne problème ba jëkkër ju bon la wala jabar ju bon, am na koo xam ne problème doom yu bon mujj juddu mujj bon mujj juddu gën a bon, xale yu amagul 15 ans di dorogew ñi di naan sàngara ñi di tux bon bi seen waajur yi ñu xormaaloon yépp fonk leen bañ màggalee seen sutura xawee ko na ku leen warutoon a yab na leen te ma nga jaaree yab ga ci njaboot. kon yàlla ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun jam waxoon jamono ju ne mu gën a dëggu waaye rawatina ci suñ jamono ji xalal moom bu demee ba yàqal la say mbokk, xalal dem ba yàq sa digganteeg say xarit, alal dem ba yàq sa digganteeg say dëkkandoor, lépp lu alal man bu ca nit ña tolloo ke say mbokk say xarit xam nañ ne xam nga ko waaye xel dajut wax la ko, xalal jooja soppeeku na fitna waral la. kon innamaa amwaalukum jooja fitnatun dugg na ca. wa awlaadukum doom bu demee ba dàll wu baayam soloon jot na ko waaye terewut ma nga dooleem mi ngi xelam mi ngi kartanam waaye léppam bàyyi ma ko yore. am na fi ñoo xam ne seen baay tey silmaxa la ñu nekk ponkal yore jabar terewut seen bàyyi leen yor ba yore seen jabar ya jooja doom lu muy jël seen bàyyi fay courant mooy fay ndox moo yore dépense seen jabar ya buñ bëggee fóot seen yére ñoom ya ñuy sol sax
dañoo demal ci paa bi mu jox la maanaam mu jox la saabu jooja doom lu muy jëriñati te ànd ak li nga koy defal yëpp amuloo benn kàddu ci moom doo ko digal mu def doo ko tere mu bàyyi baat boo ko wax boo amul sens mu delloo la ko soo bëggee tàngal mu sumee ko xeex ak yow ba tax na jamono ji ku ne li ma naqari lépp tey ma wax ko wala li ma naqari lépp tey mu jeex ci kër gi yow moom mu tabaxoon kër gi sonn ci yaay mujj xat ci kër gi jigéen ñi dañ mujj farag seen yaay nga mujj nekk ci coono yàlla bu la yàlla nattoo nag nga nekk mag moo xam ne góor ak sedd ci njabar nga xoon moom noo gën a màggatee gën a ñàkk sa kilifteef ci kër ga maa la ko wax su ko defee kon nag kooku kon dugg na ci innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun jamono ji xalal yu bari fitna la ci seen borom waaye jamono ji njaboot gu bari fitna la ci seen waajur ya ci seen yaay ya wala ci seeni baay ya wala ci seeni mbokk ya te dara nga ca mënut kon dëgg-dëgg ñu ngi dund jamono ji gën a xees ci jamono yi gën a bon ci jamono yi jamono joo xam ne daal tabaarakallaahu nit ku nekk ñaareel la mu am mérite mayut ko lu ca bëri mérite mayut ko ndax may bu garanti wut la may bu garanti wut rek dootul laaj mérite waaye may gu garanti dëgg nga xam ne kii lim xam xeeyoo na ko kooku moo xaajowoo mérite waaye may ak mbalit xaajowoo wut mérite ndax àdduna bi cëram yi fi ne seexluwut kenn cëri àdduna yi seexluwuñ kenn loo bon yaa ko tax a jug loo ñàkk mat yaa ko teree mat foofa nag bu fa jamono yeggee musiba dëgg dal na ci suñ kaw kon nag nañ xam ngëm xam ak doylu xam ak wakiil jël suñu mbir yépp tabaarakallaahu delloo ko ci yàlla ni ko sahabatul kiram tabaarakallaahu ñi nga xam ne ñoom lañ war a teg bët buñ bëggee baax jële woon seen mbir yëpp delloo ko ci yàlla ña nga noonu ñu ci ëpp Makka lañ dëkkoon ci seeni baay ci seeni maam xalal ju nekk am nañ ko fa waaye ba ñu naree ñàkk seen diine dañoo wan gannaaw lañ xamoon lépp dem sowe ji seen diine ja ca Madina xam ne lu waay ñàkk boo xamee diine ñàkkoo dara lu waay mën a xam boo xamee diine xamoo dara boo xamee diine ñàkkoo dara waaye lu waay ñàkk boo ñàkkee diine xamoo dara xoolal Abu Talhata al Ansaari yu ca xaswatu Uhud góor la woon gu mën a sànni fett yàlla may ko ca lool muy sànni ba fett ya jeex mu ñëw ci kanam yonentu bi ne ko nafsi li nafsika alfida wa wajhi li wajhikal waqa wallahi sama fett ya ma doon fett yëpp jeex na njotee naa la sama bakkan bi sama xar-xaram bi de def naa ko muy protéger sa jëmm ji muy Abu Talha ñiy sànni yonent bi ay fett di ko dëbbu ay xeej mu koy protéger ba lañ fekk ca gannaawam nga ci ay jam-jam kenn xamut nuñ toll ba tax na ñëpp a dawoon ba mujj moom kenn moo fa des bañ koy tuddee talxatul xayri gannaaw bañ ko doon dàkkantalee talxatul jawaat mu sowe yonent bi nekk garde kooram moo taxawoon ne yaa nabiyallahi bi abi anta wa ummi yow yonent bi jotee naa la sama ndey ak sama baay bëgguma dara jot la ciy fett sa nit ñi lu la nar a dal na dal sama kaw yow nga mucc te man ma sowewu yow nga mucc te man ma alku dee ndax man sama dee wàññiwut dara waaye yow boo dee ñëpp dee ci sa dee gi demal nga seeti Saad ibnu Rabi' ba mu nekkee ci mujj ak dundam ca la dénkaane saxaabaay yonantu ba ne leen daal nañ ko jañal tabaarakallaahu moom ma ngay wax ne bi an yadfa'u anfusahum samanan yaftaduuna bihi nafsa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi ghazwati Uhud usiba Saad ibnu Rabi' fa qaala nabiyu maanaam man rajulun yanzuru ma fa'ala Saad ibnu Rabi' fi l ahyaa huwa am fi l amwaat
fa qaala rajul min al ansar ana anzuru laka ya rasulallah ma faala Saadu fa nazara fa wajadahu jarihan fil qatla keroog xareeb Uhud moom mu bokk ci ñañ blessé la muy sonn moom Saad ibnu Rabi' moo doon njaatige Abdurahman ibnu Awf ca Madina bari woon xalal lool nekk milliardaire wax ne xalalam lépp da koy xaajoog Abdurahman ibnu Awf fittiwoo woon na sax fase benn soxnaam bu paree mu jàpp yedda mu may ko mu ne ko wan ma yoonu marché bi rek dul ni ala suuq dam ko wanee marché ba muy commerce ba mujj moom tamit nekk milliardaire comme moom ba dafa daan wax ne moom Abdourahman bu ma toogatee fenn jug fa dem leen ngeen vérifier mën naa fa fàtte sama xaalis bi fu ma toog fàtte fa xaalis ngir bëri le moom mii nag keroog xareeb Uhud mu bokk ci ñañ blessé la mbir may métti dafa wax saxaaba yonent leen dénk ne waaye dem leen ngeen sowe bakkanu yonent bi moom sowe wu na mu jóg yonent bi ne waay ana kan mooy dem di ma xoolal waay Saad ibnu Rabi' ndax moom bokk na ci ñi dee xam ñooy dund la bokk benn saxaabi yi ne ko maay dem seetal la ko mbir mi métti lool mu dem xool ko fekk ña ngi ko jam mu nekk ci mujj ak dundam mu ne ko yonent bi ma digal naa ñëw xool la ndax yaa ngi dund wala yaa ngi bokk ci ñu dee ñi mu ne ko man daal ana fil amwaat bokk naa ci ñi dee ñi daanaka waaye jotaleel ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamal ko ne ko Saad ibnu Rabi' ma ngay wax ne yal na la yàlla fay yiw yow yonentu yàlla bi ci aw xeetam jotalal ma ko mu jotalal ma nitam ñëpp muy saxaaba yi ak nuyoo xamal leen ne Saad ibnu Rabi' mi ngi wax ne xamulul ngànt kenn ci yéen fa yàlla moom daal bu yonentu bi muccee jàpp na ne moom bu ñëpp deewoon tamit ñëpp mucc nañ su ko defee kon nag lii la wax ndeysaan doora génn àdduna moom Saad ibnu Rabi' ak la ca xew kon nag kenn du saxaaba yonent bi ci bëgg yàlla bëgg maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog la yonent bi ne rahimahullah nasaxa lillah wa li rasulihi hayyan wa mayitan yarhamukallah ya sahabata rasul ala man ya man allimtumuna kayfa nuhibbu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna hadhihi al-mawaqif min sahabati rasul sallallahu alayhi wasallam dalilun qati'un ala fahmihim anna najata rasul sallallahu najatun lahum kon ba mu ñëwee yonent bi ne moom de dund na di laahi biir te yàlla rek tax génn àdduna di laahi biire te yàlla rek tax yàlla na ko yàlla fay aw xiiw moom Saad ibnu Rabi' gis nga ko kon ni mel ak bëgg yonent bi la ko dal lu métti yëgu ko comme nee na yonent bi sooyewu na rek moom bu deexee tamit jàpp na ne mucc na waaye demal nga seet tabaarakallaahu dañ daan loree yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu ci commencement wu njëlbeen wooteem waaye ànd ak loolu lépp keroog la gën a gëm yàlla keroog la ci gën a dëgër ar rasulu yuza wallahu yusallimuhu ñu ngi lor yonent mais yàlla nga koy musal ba ko yàlla yónnee muy gindi nit ña jëmee leen ci yoon wi gën di bégle képp ku ko gëm ci aljana di xuppe képp ku ko weddi safara su ko defee moom nag lu nekk ñu teg ko ci kawam yàq deram ba yàlla ne ko wasbir ala ma yaquluun ndax ne innahu la majnuun lu nañu wax ko xoolal Ummu Jamil ak Abu Lahab maanaam jëkkëram ja ña ngi koy lor di jël ay dëkk ak i fóotit ak i mbalit di ko këpp ci yoonam bi ba yàlla wàccee saar dal ci Abi Lahab tabbat yada abi lahabin wa tab maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab ba saar wa jeex Ummu Jamil jël tanga xeer wa ñëw fekk yonent bi ca Kaaba ga mook Aboubacar ma nga gis Aboubacar waaye gisul yonent bi mu ne yow sa yàlla ji moo may xas daal di mën wax Aboubacar ne an sa àndandoor bi ma jël xeer wi teg ko ci kawam waaye ndekee dafa gumba mënta fexe ba gis ko dafa gumbaak xol gi yàlla ne woon bëti saahir ya gumba wut waaye bëti biir ya mooy li gumba waaye ànd ak loola lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog la gën a dëggu ci xooteem baak lu lor yey métti ni ko Ahmadul Busiri yu waxee Abi Jahli nag na muy loree yonent bi Ibnu Mas'ud mooy wax mu ne yonent bi doon a julli
ca Kaaba ga Abu Jahlin fekk ko fa fekk ak mbooloo xam ma jàllal bi ko jël sébiritu nag wu dee sotti ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor jël tànkam ba dëgg ko ci boppam bi fekk ma nga sujjóot waaye dara keroog la yonantu bi gën a gëm yàlla gën a muñ tamit lor ya Fatima am doomam yay jooy waaye terewut mu nekk ca lam nekk rek. kon dëgg-dëgg nañ delloo suñ bopp fi saxaaba yi jaaroon tabaarakallaahu ñi xam ne la leen daloon tabaarakallaahu moo leen may tey may gu réy gi nga xam ne xam nañ ko. xoolal ma tabaarakallaahu jigéen gu baax googu di almaratu daynaariya nga xam ne jëkkëram ji lañ rey ak baayam ak mbokkam ci xaswatu Uhud ba musrikuuna yi siiwalee ne rey nañ yonantu bi rek ana nabiya qad qutila moom moomu la ñuy rey jëkkër jaag baayam ak mbokkam yaag lépp mu fàtte musiba mi dal ci kawam ngir ak yonantu bi ñu annoncé ne rey nañ ko ba mbir ma xibaar ba ñëwee nag bu wér ba ne yonantu bi dara dalu ko moom mu sant yàlla ne kon man tamit dara talatuma sama jëkkër talatuma sama mbokk talatuma sama baay comme yonantu bi mucc na daal man daal yëgatuma dara ci man. kon ñoom yonantu moo leen gënal seen ndey gënal leen seen baay gënal leen seeni mbokk ba daal bu yonantu bi muccee rek ñoom jàpp nañ ne mucc nañ ñoom ñëpp. kon ab jullit foofu la war a toll ci ngëm ci cofeel ci jéem a roy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sayidul awalina wal axirin. waaye nag wa kazalika najallaahu almuminin wa kama najallaahu nabiya min alcharri walmakruhi naja atbaahu wa rafaahum. mu ne yàlla nim musalee yonantu bi ci gaayu bon ñi leeg seen pexe ya noonu la yàlla musalee saxaabaay yonantu bi ci pexe noon ya ak seen loraange yépp mucc nañ ca mucc. lislaam miñ doon bàmbaane mujj nekk ab waxambaane wuy daagu tey ci juróomi continent yépp te kenn ñemewut ko joxoñ baaraam. moo tax fuñ toll war nañ di fàttali ko saxaabaay yonantu bi tedd ya dalee ca Abubakar Seyduna Omar Seyduna Osmaan Seyduna Aliyu Seyduna Talxatu Seyduna Subayriyu Seyduna Saadu Saïd Seyduna Amir ibnu Jaraax demeet Seyduna Abdurahmaan ibnu Awf saxaabam yépp 124,000 lañ ku ca gën a baax nga ne kii la. Abubakar di seen kilifa gën ci mbooleem saxaaba yi nañu jàpp ne ñoom garab ak lislaam gi tey ñuy kerloo di lekk meññant mi ker ga neex meññant ma neex xet ga neex wallahi ñun ñi ko tal ci tax ñi tal ko wala ñi tax ñi tal ko ñoom taluñ ko woon muy sahabatul kiram yu tedd ya àndoon ak yonent bi ñoo jëloon seen deret suqatale ko garab ak lislaam ba ker gi neex tey meññant mi neex xet gi neex maam xalifa xool leen mënul leen a muñ mën a ulaayika al qawmu xaqan ahlu tuqa wal maali usuudu xarbin naharan ruhbaanu bardil layaali asnal ilahu alayhim bima tala kullu taali bi annahum xayru qawmin akrim biha min xisaali gaa yu baax yooya nañ leen di baxi xel di leen ñaanal di julli ci ñoom sopp leen di leen jéem a roy doonte mënuñ leen a jot waaye ku roy ku kenn mënta jot yow mooma di ko roy tamit kenn du la mën a jotati waaye kuy roy ku ñëpp raw yow mooma tamit ñëpp lay mujj raw kon saxaaba yonent bi mënuñoo baax ba mel ni ñoom waaye koo mënta mel boo ko royee yow mooma di ko roy tamit kenn du mën a melati ni nga mel. yonent bi nee na kenn ci yéen bu duddale woon lu toll ni jabalul Uhud ci wërsëg ci wurus manta tax mu jot genn wàll ak saxaaba yi daal yàlla moo leen bàkk ci laa yastawi minkum man anfaqa
jooju mu bàkk leen yonent bi tamit bàkk leen ne inna allaha fadala ashaabi ala jamii al xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin sama saxaaba yi yàlla dogal na ñoo gën ci mbindeefi yàlla yëpp ñu dul yonantu yi rek sama saxaaba yi ñoo leen gën. waaye tamit moo tax Seex na Tijaan yi mos na toog benn taalibi bu xiir laaj ko ne ko xutbu moom ak saxaaba ku ci gën yonantu bi ne ko Seex na Tijaan yi ne ko saxaaba yi kenn du leen tëkkaleeg menn mbindeef mu dul yonantu ya. xam nga saxaaba yi niñ mel mu ne ko déedéet mu ne ko dañoo mel ni porentaan mu ne ko xam nga xutbu yi muy aqtaab yeeg niñ mel mu ne ko dañoo mel ni ki melentaan xam nga nag porentaan li mu naaw ci benn seconde melentaan mën na koo dox téeméeri junne xatta du tax mu hegg fa mu ne ko saxaaba yi ñooy porentaan yi yonentu bee leen xabaloon mbagg mi ñuy naawee ñu jël seen bët ya arrosé ko ci jëmmi yonantu bi moo tax mënuñoo tolloog kenn ci may mënuñoo tolloog kenn ci ngëneel keneen ku dul ñoom nag yaay melentaan sa dox bu yéex boobu xamoo lu la ko gaawalal moo tax kon saxaaba yi kenn du ñoom li Seexu Tijaan waxoon bañ ko laajee ci ifaadatul ahmadiya maam Xalifa Ñas way ko ne wa qaala inna sayrana bi nisbati li sayrihimu mislal qataa wa namlati mu ne daal dox bi saxaaba yi dox jëm ci yàlla ak dox bi ñu dul saxaaba yi dox jëm ci yàlla boo ko comparé dafa mel ni ki porentaan ak melentaan kon nag saxaaba yaay porentaan ya ñeneen ñu dul ñoom ñooy melentaan ya bul fonk sa sëriñ ba di ko takkal garaatab ab saxaabi yu mbaa nga koy tëkkale kenn ki saxaaba yonantu bi ñooña duxuñ moromam ñooña ñoo joxe woon deret ya keneen ku dul ñoom yaa joxe woon ñaq kuñ laaj deret nag boo joxee ñaq nga war a sant waaye ñoom dañ leen laajoon ñaq ñu far joxe deret ñun ñi laaj ñu deret ñu far joxe ñaq kon xam nga ne saxaaba yi duñ moromi kenn bu kenn tëkkale leen ak kenn bu leen tëkkaleeg sab sëriñ boo ko defee lay yàqule bu la xërëri di jàpp mukk sëriñ boo ma yaakaar kat dafa takk ndiggam di dàkku barkeeb saxaaba ya di leen bàkk di leen way di tudd seeni manaqib ak seeni jaloore noonu nga fekk Seex na Tijaan yi yëkkati darajaay saxaaba ya ci jawaahirul maani wax ju réy ju ne wax na ko ca ñoom su ko defee timit noonu nga fekk maam Alaaji Abdoulaye Niass di yëkkatee seen daraja ci Mufidul Anaam noonu nga fekk tabaarakallaahu Seydil Haaji Malik yëkkati seen daraja ci Xilaasu Zahab noonu nga fekk Xaadimu Rasuul Seex Ahmad Bamba yëkkati seen daraja ca xuqal bukaa'u ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samaawaati noonu nga fekkee Seex al Islaam di yëkkati seen daraja ci dawaawinu sitta noonu nga fekkee Mawlaaya Xaaji Ahmadu Dem yëkkati seen daraja ci Diyaa'un Niirayni noonu nga fekkee Mawlaaya Xaaji Omar Ndaw ma ngay yëkkati seen daraja ja tabaarakallaahu ca Yawaaqit téeréem bu am solo booba noonu nga fekk Mawlaaya Alxaaji Habibu Sàlla téeréem bu am solo bu mu bind ci siira ñu yore ko nga fekk mu ca yëkkati darajaay saxaabatul kiram ya naka noonu maam Limaamu Laay maam Amari Ngoone Ndaak ba tabaarakallaahu borom Njaasaan bu Kunta yooyu yëpp boo demee fekk ca ña nga takk seen digg di tarbiyu ci gannaaw saxaaba yi ndax xam nañ ne saxaaba yi duñ moromam kenn ku dul yonantu yi rek saxaaba yi ñoo la gën saxaaba yi li ñuy bëri Seyduna Abubakar moo ci gën gannaawam Seyduna Omar gannaawam Seyduna Ousmane gannaawam Seyduna Aliyu gannaawam juróom benn nga ca tegu te yonantu bi dëxalu leen aljana Saad ak Saïd ak Abdurahmaan ibnu Awf foog ñooñu ci lañ bokk moom fukki nit la taxawoon ne xaw ma ñan waaye aljana ngeen jëm keroog ba mu leen ko waxee lañ gën a takk seen digg di gën a góorgóorlu ba niñ xëy xuuji seen borom ndax wóoluwuñ njayam yàlla Abu Seydina Ousmane mi ñu ne ko aljana nga jëm terewul guddi gu jot bu jullee gexe naafila ba def safa mu des benn rakkaxab witar mu naafila benn rakkaxab witar lay taxaw
commencé baqara ba ci minal jinnati wan naasi door a rukkoo te wax nañ ko ne ko aljana nga jëm ba pare kon ñun ko waxagut fu ñu war a jëm xanaa gën a rey suñ bopp rek ci jaamu yàlla laabal xol yi wéetal yàlla bëgg ko baxi bokkaale gi baxi rëy làmmeñ yi baxi yenn maqaama yi ñuy takkal sëriñ yi te fekk na la ci bëri bëgg sa waay ba xëpp rek ba takkal ko lu xeggale ko fu mu xeggut wala bañ ku dul sa waay ba xéesale ko foo xam ne xëpp na ko loola lépp tabaarakallaahu musiba mu rëy la te nit léeg-léeg nga wax dara xeeb ko fekk kàddu ala kulli haal mën na laa yóbbu safara ndax kàddu ci la yàlla rëbbee ne wala inu bi maa qaalu waxut bi maa faalu mais bi maa qaalu moo tax léeg-léeg nit dana wax genn kàddu fa ne du dara yonent bi ne fekk mën na ko labal ci safara juróom-ñaar fukki lolli fekk genn kàddu gu moo ko dugal safara te fekk yëgu ko ca kon nañuy wàññi wax ji te yokku jëf yi buñ doon fu mu ne nii fekkoon na wax la ñu ne wax doy na moom daal jëfa manqué liñ xëppale ci wax nañ ko wàññi yokk ko ci liñ manqué le ci jëf ndax ni mën a xam résultat bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.